ñëw na amal ay ziaraam ci kër Serigne Mahmadan Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Youssou ana yan kàddu yu témoin yi nga yëkkati ci jëmu ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Serigne Abdoul Ahad waaye ak Serigne Mahmadan mi nga xam ñëwoon ngeen amal seeni ziar ci moom. waaw jërëjëf dafa rek di yeesalaat suñu lépp ndax Serigne Abdoul Ahad dafay koo xam ne mu jaddit la woon ci biir toolu Serigne Touba dafa yeesal lu tax ndax sëñ mag bi ku ne xam na ne bàyyi na fi barke boo xamante ne boo nuuree ci barke bi boo moytul mën nga dem ba fàtte li nga xam ne mooy ndono li ko fi indi woon loolu moom mooy mu ne sa cee juddu suñuy maam yaakaaroon sëñ Touba waaye li am solo mooy sëñ Abdoul Ahad dafa ñëw wan ñu ne ñu ku baax jur la am na njëriñ lool waaye amee mbaax gaa ci am solo fas yéene ànd ak ñun ngir def ñu ay nit ñu baax di soññee di fàttali di ñu wan aw yoon ba mujj itam mu dimbali ñu ba ñu xam ne dañoo war a xam suñu bopp ngir mën a dem am na ñetti baat yu mu daan wax nee na koo gis moom lu ko naqari ñetti ñu moo ko teg woyofal lu diis roy loo xamut ak toppandoo ko yamalul ay may ndax Sénégal toll na foo xamante ne ñetti baat yooyu képp buñ ci xalaataatoon daanaka dañ koy jox doole ju toll ni constitution ndax lan nee na woyofal lu diis mooy ku toll ni yàlla suñu borom tere ne nangam bu ko kenn def nga koy def ba noppi di séntu jàmm ndax nee na buur àdduna képp bu tere ne nangam bu ko kenn def boo ko defee mu xañ la jàmm waxtuma laa buur bu toll ni yàlla nee na nag roy loo xamut mooy roy loo xamut moom nu mu ko misaale di sëñ Lamine waaw kooku mooy toppandoo ko yabul ay may waaye roy loo xamut moom ok yow yaa ngi dugg woto jëm Ndar oto bi ne di woote safaan bi yow yaa ngi jëm Ndar moom mi ngi jëm Ndakaaru yow nga ne ci digg bi dugg ci te laajte woo oto bi bu la yóbboo fa mu jëm bokkut ak la nga bëggoon loolu dafa bari mooy roy loo xamul waaye ñetteel mi nag mooy toppandoo ko yamul ay may mooy ku la sut ëpp la jóg di waaxu di dem nga ne fu mu teg tànkam dinaa fa teg sama tànk bu ngeen doxee tuuti di nga xam ne moom na muy doxee danee mëne waaye yow mëne woon loolu dafa am solo ci ñu xamaat suñu bopp lii rek laa de woon naa ko soññaat sama bopp ñu xam ne Sëñ Abdoul Ahad message la yeesal te nag ni mu ko yeesalee moo gën a yéeme mooy daf ko def ci wolof dimbali ñu jote ci ndax xëñ na bu doon yem ci naan ni dañu taril ay alxuraan rek di ñu wax ay hadis rek xëñ na ñu mel ni man ñi xamut du yomb ci ñoom waaye lépp daf ñu ko illaa bi lisaani xaw mi la ko def jërëjëf lii daal laa ci gisoon. jërëjëf Baye Youssou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm dina ñaanal sunu borom defal la tawféex bu baax a baax waaye woyofal yan liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Serigne Touba di ñaanal bokk yi nga xam ñoo ànd ak yow Serigne Lamine Diouf macha allah ak bokk yëpp rek ñu ngi leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex kon mbokk yi mën ngeen ànd di wéy ak ñun suñu programme télévision As-Samadiyya TV ak it bokk yi nga xam ñu ngi ci rajo bi yéen ñëpp dañu ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ruuse na ci màggal gi ñu fas yéene leen ko wan wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh